asalaamaaleykum Tektal TV tey ñoo ñëwaat ak yéen di leen nuyu di leen ziar di leen indil nag thème bu am importance di leen xamal ne yéen a ngi ci Tektal TV chaque jour dañ leen di tegtal lu baax tere leen lu safaan wa tey ñoo ngi ciy ànd ak Alioune Mbaye sama doom baay. dëgg la sama xarit bi. Aïcha ma chérie. ñu fas yéene ñëw ci thème mu fay bor. fay bor. Alioune Mbaye lan nga xam ci. dégg ñii leb te duñu fay. leb xam naa ne de leb yi jaaxle la waaye fay bor gore la ndax boo jaaxlee ba ñëw ci nit dina lebal. xamoo ba xam yow moom loolu rek la yoroon kon bu la ko joxee moom lebi war na ko. kon yow bu fekkente ni nag da laa jox dangaa war a dem fay bor te xanaa xamoo ni booy dem di fay bor tànk boo dox yiw la pour walla ni la fay bor dafa jafe. moo tax nit nag boo leblee yow ci nangoo sacrifier yow nga dem ñu lebal la wax dëgg yàlla ngor gi mooy boo amee demal fay bor ndax bu ëllëgee boo manqué mën a dem leb fay bor daal lu am solo thème bi daal tey rafetlu naa ko fii ci rafet jikko. macha allah man tamit rafetlu naa ko trop. maa ngi leen di nuyu. Alioune Mbaye Yacine maa ngi leen nuyu bu baax. bu baax a baax kii bi am na solo trop émission bi am na solo ak thème bi tamit ndax fay bor dafa nekk loo xam ne ci comportement la classe Alioune Mbaye mi sax xam naa duñ fay bor. boo leen xoolee boo xoolee sax xam ne moom du faykatu bor mais ba tey rek buñ xuusee ba si kanam rek dinañ xam kii fay bor ak ki dul fay bor ki ko mën ak ki ko jéem. waaw kay kon boo Alioune. man de yàlla xam na ni yàlla tax may wax sa rakk ji nu mu tudd ki sant la am kii waaye. Aïcha. déet sa rakk ji Aïcha la. waaw moo ma ni seen thème bii ngeen di waxtaan bi ma statee naan thème bi la ñu waxtaan. dëgg la am na ku fa toog mën na may 1 million te du fay saa nee na moom la moom. yoo xam nga ne boo ma xoolee. nee na yow doo fay yoo xam nga ne boo ma xoolee. dama la doon suturaal nga bëgg maa weer xoolal. nee na ma fii ñu tollu tembe. wuy ma am na ñu mu ameel. wuy ma tey maye ta du fay. wuy ma moom xam na li ma koy xam nga ne man duma kuy def Aïcha daa la wax Aïcha la Aïcha la mi ngi ñuy seetaan nee na mën ngaa maye 1 million doo fay bor. waaw te fay bor nag ci ngor la bokk. bañ àgg ci chapandaw yoo xam naa tey bu ubbi woon tey fii téléphone bi serveur bi yaakaar naa dina bëri ñu la fayeeku si. Mbaye dañu am jom fay de. loolu nga wax voilà. baax na tey da ngaa faral sa góor tey sa góor nga faral. en tout cas di fay bor moom bokk na ci loo xam ne nii jom la. ndax nit nga am sa soxla am sa problème. waaxu ba këram. maa la wax loolu fëgg mu ubbi nga wax ko sa soxla. maa la wax tegu loolu ca baat mu ne ba rek jug. xamoo la mu dencoon fu mu ko waroon a dugal. xamoo la mu dencoon lu ko taxoon a jóg. mu dagg yitteem yooyu ñëw. jox la bu la fayee ko wala ngeen waxante jour yaakaar naa war nga ko mën a respecté. dëgg la loolu am na. ndax mooy dem tamit ba ci commerçant bi ki nga xam ne nii xamoo nu mu def ba dajale xaalisam. xamoo nu mu def moo xam dafa voyagé. moo xam dafa nekk fii di dëbal. ba yor xaalisam jënd marchandise am nga leb ay bagage am. di ko dawloo moo xam yére. moo xam dàll. Alioune Mbaye accusé nañ la de. man mii Mbaye yow fooy jëndee yére da ngay leb wala da ngay jënd teew. man feere man Arafat. dëgg la ay dóor la de ay dóor la lépp ci xeetu dóor yi. Arafat man du ma ko amee dara lépp ci xeetu dóor la. Arafat soog fi lépp ci xeetu dóor la non. chaque jour damay gis STM lépp ci xeetu dóor la. man nag li may jënd bariwul daf may jox ma tudd ko comme. dégg nga lii kon gis nga. ñun moom booy joxal waxkat aar bi la ñuy dund. ma ne ko booy joxal waxkat. voilà waaye dafa am loo xamante ni nit daf ko war a bàyyi. ndax wax dëgg yàlla nga jaaxle. nit fay la dañuy wax sax ni fayee ko bor ñu fay la ko du njàmbaar fekk ko fa la. am na ñoo xam ni xëy na nit ki mën na bañ a am mais boo amul nit nga wax ju neex. mais bu fekkente ni dangaa ñëw am problème fi mu ne am na ñoo xam ne koñ yoo dañuy xool koñ yu ni dugg ak yi dul dugg. dëgg la dangay ànd nit ba jàmm mu ne bàyyi defal naa nga la mu ne fii am naa fi peleña. am na luy peleña ndeke daale bon dafa yu. dëgg la boo ko dee def nag gis nga tey di nga am fukki junni war koo lekk doo ko mën a lekk ndax amee nga boru 200 000 kon li nga am amoo ko te lépp lu la tax di leb nag boo ko muñee mu jàll. moo tax nit yéen nag yéen a ciy def yu bari ndax da ngay am xew saa nga def li yem nga dem fu ne nga leb fa. waaw loolu mu am na. xew wa paase nga porté ñu feebar bari na ku xew yom paase ñu entré ko. dara jotu ko bor yàlla xalaat bari na ci bor yàlla xalaat. bari na ci dogguma la ay kii Alioune mais gis nga jamono bi ñu toll nii. dafa metti ba booy def da ngay def loo mën. booy def da ngay def loo mën wax loo mën boo tëddee nga nelaw. ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy dagg seen billet. dem jëndi bagage. ak jënd bagage ni mu mettee. nga dem tëdd hôtel fay ko. pare jugaat fa xamoo ndax foofu mi ngi neige xamoo loo fay fekk yaay jënd lekk. yaay jënd añ nga ñëwaat teg si ñu lay dawloo xam nga loolu neexul. te bëri looloo fi bëri
jamono bi loolu fi bëri boo ñëwee lebal leen boo xasee ba ñëw moom dootoo amati jaam dañ lay ci saa si la ñuy ñëw boo ñëwee jël buñ paree boo leen di woo ñu lay jaay naqari dara xam nga loolu neexul ci Sénégal ñiy liggéey weer waaw loolu am na gis nga liggéeykat loolu dafa dëgg dafa wax dëgg lu am solo la wax day leba moo tax la 5 bi mu war a kontaan ci lay log lu ko soccoon lu am solo la wax ju am solo la ban am na bi ñu doon ñawee di ñawee élégance danoo am ñaari bunt jaaykat bi lu mu ñor a da ngay leb man daa mel ni weer lay xabtal da ngay leb tubay leb mais gi nga bu la 5 jotee mujj gi dafa déggoo comptabilité bii fay comptabilité bee koy woo waaye da ngay jékki-jékki rek lii nga fi dese ñu toog fii dinu xaar ñu jaar ca beneen buntu gannaaw ba mujj gi day indi rakkab teg ko fi boo jàllee rek rakk ji woo dëgg la mais jikko la loolu lépp ci jikko la nga xam ne la nga yor yëpp da nga koy fayee bor man sama maam def na ko dem lépp ab lawbe bu banque boo xam dégg lawbe baa ngi ñëw rek mu kàbbar ni day ndeysaan la parce que mag ñi dañoo bëri sutura lu mu mitti moom bu dee timis lay fa ak ñett la bu dee gée ñeent sama maam di julli rek man ko ndeysaan mag ñi dañoo bëri sutura nday sekk xaw ma da ngay julli xaw ma looy def waaye di nga sël ma fay ma sama xaalis ndeysaan xoolal loolu rek ndeysaan yooyu yëpp bu yemale woon bu xam nga rapport bi nee na ku xeebul sa noos kenn dàqu la noos maa la ko wax moo tax yéen jigéen ñi même yéenee dem du jigéen ñi kese de ci guute du jigéen ñi kese doogu malaa lim du jigéen ñi kese parce que bari na fi góor ñoo xam ne seen copine wala seen soxna day am anniversaire waaw te dañuy bëgg a def te duñ am da ngay gis koo xam ne day ñëw gis ne xaama dem gis sama jigéen bee butiku laama boutique dem leb fa benn ensemble wala benn collier wala benn ensemble coffret parfum boo xam ne mi ngi jar ay 60 000 wala 70 000 xam nga li ma la wax léegi da nga koy jël ba pare boo ñëwee sa jigéen boobu xam nga dala koy lebal mais da ngay dem pare joxe sa cadeau feete sa fête mu neex ba bëgg a dee ñu lay fayeeku di dugg baat vocal wala des fois ñu lay waxal loo xam ne sa xol du neex xam nga loolu tamit neexut waaw coono la moo tax booy def defal loo mën rek booy def defal loo mën lépp tamit ci jigéen ñi la dellu si waat ndax jigéen ñi ñooy fitnaal seen borom kër yi wala seen copain yi lépp ci lay delluwaat en Yacine li mu wax dëgg la day dem ba ci tabaski kii wal ma waxal la rek day dem ba ci tabaski ak a leer gis nga bari na ñoo xam ne fa nga laala baax nag tabaski googu bu nu noddee 5 heures pare na nga war fee toogal jigéen xar ma dañ koo leb non Yacine nag tey moom dëgg dafa jot dañ koy wax bi sax daa commerce yaa maa la ko wax lépp bi ci ñi ci gën a metti mooy ñiy jaay waaye garaaw ak a leer dafa leer non dafa leer li ma la ko dafa leer yéen fi mu ne thème bi bu duggee commentaire yee leen di weer loolu nga foog yéen du man samay client dañuy fay bor yow doo man samay client dañuy fay bor macha allah dem nañ ci ba ñi leen yoreel bor buñ la fayulee boo leen toppee woo leen ba sonn statut nga leen di gis dëgg la ñu teg sa photo di la wax ne carrément fayal bor bi waaye ñu tegal la son bu wala ñu dugal la Facebook leer na yow lañ ci waxal Yacine Facebook dañ xawal dañ lay publier sax ka ñàkk a fay jàppee ba amul connexion ndax dina gis li ngay jooytu mais banque yi aussi pareil ñoom dégg boo amul connexion dina gis ku la ko fii réseaux sociaux bi photocopie carte d'identité loolu lañ koy gée sa photocopie carte d'identité la ñuy affiché ci buntu maa la ko wax dugg naa ci banque gis sa tur damaa rus ma daw génn ndax xam naa ni Yacine gis naa yow daa mel ni sa doom bàyyi leen la waxal Yacine yaa def loolu waaw ñu ni ma li mu manqué bariwul 200 075 ay waay mbaa fay nga bor ba rek yow it ba nga rombe sa doom baay mbaa fay nga si yow mucc du joxe biir xeexkat des fois nga doom par sax da ciy baax tamit xaalis boo ko mënee doom par sax ci sot la bokk boo puuñee na doom kii daf may sànni Yacine dafa am solo te lépp li koy indi mooy dugg ci loo mën gis nga nit bopp bu ndaw te set moo gën bu mag di miti adduna lépp lu la jaral di lekk boo muñee tuuti mu jàll bu dee tabaski boo xaaree tuuti mu jàll bu ak lu mu doon mais bu fekkente ni lu ñëw nga dem ci ak fitna bëgg a def loo bëggut a def am furie de grandeur dëgg la koñ boo jaar ñu daw tàppal yóbbu la police bu ne yaa nga faak sa convocation dëgg la dafa leer tey bu la jàppee ñépp a naan kii diw te yooyu day dem ba même bu fekkente ni toll nga ci am li ngay am du la jariñ parce que bu bor yi baree ba bari fu ne nga am fa bor mais tey boo xëyee dal ci 500000 te yow fu ne am nga fa bor mais boo ko fayee ñàkk te pourtant boo ko muñoon dafay jàll parce que àdduna wala ñu lay fayee ku xaalis sa wërsëg yàllaa ko bind te di ci jot moo tax yenn bor yi ñi ngi wax ni ngir yàlla lu mën a xew nit dafay def lu mu mën dañ dimbale ñiy jaay wax lu mu mën boo tëddee dana ñiy jaay dañuy sonn day nekk farata folie de grandeur mooy indi aussi yooyu waaw folie de parce que grandeur da ngay dem ba dugg ci doo wattu dugg di ngeen leb takki jabar dëgg la kan mooy leb takk di ngeen leb doxaani boo ko dee ceetu nga waaw xel lépp takk jabar moom am na Yacine tamit loolu moom tamit jabar du farata di dëgg la ah moom xam na li may wax mën ngaa bàyyi ba mën ko du farata bu la poñe boobu jabar de bu tëddee du nelaw
góor ñi boobu dinañ jabar leb takki bu tëddee jabar nelaw kon de doo seetu. di ngeen leb takki doo jabar seetu moos bu ceet ga ruusee nga xam di ngeen leb jigéen ja tax nga leb a doxaan. ñàkk kersa. di ngeen leb ngénte yéen. ay waay di ndeysaan ngeen leb yóbbu sa gel shopping yi nga wax yëpp sax yàlla dina ci ànd mais yéen da ngeen di leb teral ñu jox la 6 000 francs. teraanga kay noo ko teraanga kay bu demee ba ërtal la nekkatul teraanga. Déedéet, du yow la teral ërtal. nit ki ñëw stressé. ah waaye doom tamit ju romb def dara nga xët ko defe ni doom jala fekk yow situation yaa leb. oblige waaye xët tamit yomb na de situation leb oblige yóbbu sa gel shopping am na benn clip bu ma doon seetaan waaye ci mbedd mi lañ ko doon summi dafa àbbu tubéy àbbu chemise àbbu oto ànd ak gel bi ba dem soirée aywa. ñu jox ko heure mu nelaw bu biddanti aywa. donc ci kooku mbedd ma lañ ko doon summi seetal lii rek ci mbedd ma la borom oto bi jël si oto waaw mooy li ma wax rek. ci mbedd mi lañ xam jël nga si yéen mën na ko seetal lii yéen a rek ko sonal xam nga tey bu fekkonte ni bu indee kilot ànd ak yow doo ko frustré du ca àbbante bay nangam. mais bul jël lépp tamit xëpp ko jigéen ñi parce que bu la ci leb naree fekk pour nga doxaan si ma waaw mais defal li nga mën ah bu ma defee lu ma man du ma lépp ci doy waaw lu boo rek. ma ngeen a xam ne di tax lépp ci amul doylu nga rek. am li nga tollool déet man bu moo def bëggee loo nag mën wax loo mën soo tëddee Déet, dara wallaay ku ne mais lépp ci xolam a doylu la koy wallaay lépp dugal doylu loowuñu benn góor sa loxo ci biir ànd mbaa sa loxo ci ay xal déedéet def loowuñu ko fi kenn yéen a yor seen folie de grandeur bëgg ko def mais def loowuñu ko benn góor fi mu ne demal ci ñiy jaay sëba góor ñi rek a fa am carnet ñoo am ndeysaan ay waay ah parce que sëba fi mu ne mooy sëba sëy yi fi mu ne bu ngeen takk xewu mataar xewu demba du ngeen ko takkaat fashion rek bu ak ko bëgg lu defee baax. nag mu sonal nit ñi waaw mais kaye bi ba tey d'accord naa ci parce que lépp ci aar lay bokk mais dem leb boo mënul da ngay xam ni mënoo man loolu laa waa gis déet xam nga tabaski tey bu jotee bul xalaat ni kii jabaram teg na cheveux waaw naa dem lebi ko nañ waxante dëgg parce que buñ jullee rek ba ca ngoon ga rek ñëpp xam nañ ni tabaski mais jeex loo na gis def dafa am li nga mën bi day Doo daal na- di ñëwaat foofu non, mais da ngay loo gis- stressé loo gis dafa ngay am def loo góor. mën rek non xam nga tey sa xel dal bu fekkente ni da nga ko ërtal xam nga loolu dafay dépendre ci yéen Dëgg la. boo ko ërtalul wax ko ni ko ñu jaay comme lii nga mën góor mais yéen da ngay gis koo xam day nekk ak jëkkëram jëkkër ji di lebe xar te moom la mu denc bu ko génne woon dimbali ca jëkkëram du lebe xar loolu amul benn jigéen bu koy def mooy yow loolu yéen dëllatu leen sax xam enfant technologique yi xew léegi Yacine kii li muy wax ni man d'accord ma ci de Am na ñuy denc nag. yow noo denc 500 000 sa jëkkër di wër Wóor na yàlla am. nga de déedéet Aline Mbaye bàyyi seen ngay Lan? yow tamit maa ngi yow ay wax fi mu ne yéen seen xel yi daa tombé yow sa xar bu tabaski fees bi paas yërmande ku ko du jënd jàll non du jamono ji xar sax nag tabaski bi paas ku ko jënd man altëgg mii yow alta bi man fa pour géwél laa xaru yar laay maa ko teel a jënd jënd dara déggal li ah xanaa alaaji bokk ci Maam Boy dóor Jaawo bokk ah dóor yi daanee la gu ma sax dóor waaw ñëw waaw gis nga daanee la gu ma sax dóor yi egsi lépp ci dóor la non mais moo gën macha allah lépp ci dóor yi xam nga la bu ma amul woon Maam Boy Jaawo mën naa leen Dégg nga lii, ndax man lépp ci nit dóor la géwél rek. coggal duñ ko tabax déggal li te tabaski bu doon 10 heures ci guddi lu la neex def waaye 10 heures ci da lañ suba xam dëgg la ndax xale yi dañ lay dugal ci net bi ñu exati la moo tax Maam Boy Jaawo maa ngi koy gërëm moo ma jox xaru tabax kon daal ku yebu def loo mën daal ku yebu daal da ngay def loo mën yéen moo jënd tax ngeen xam yéen a ngi tollu ngeen ci tabax ba ñu jënd xar ki leen ko jox da koo leb ñun li ñuy jënd xar yow dugg jamani yow Toog. barki démb bu toogoo fii di waxtaan nga ni da nga am problème ndax ki la jox xaru tabaski nga koy gërëm ndeke da koo leb ba kam ko leb fekk ko sa kër te yooyu bu Sotti dëgg na la Yacine. moo raw Yacine da laay ngay nëbbatu ko ndekk non ne mais lii bu dee tamit da ngeen di waxtaane dara bu ñëwee ci internet bi ngeen di saale jaru ko Yacine jaru ko xàmmeetuma la de ah Yacine man xar bu ne mot lañ ma tegal non weddi wunu waaye muut ga moo tacc topp déedéet ka koy indi da koo leb mot fan dañ koo yow ba defal nga ci tëree xar bi bay waaj a rey la waaj a dugg lekk ko ci dina xel teggil mu baaga dal bi ah bis wi ko ci xel mu dal lebi wuñ ko abbi wuñ ko ñaanuñu ko dañoo def lii xar mu ne mu man lañ def ma maa woon tegal papay ministre du ma nangu ñuy leb xar maa la ko wax papay ministre maam ñuy leb xar di ma ko jox wuy ma déedéet bul dugg foofu ah de danaa fa dugg fi xoolal danaa fa dugg kooku liste lay def kooku liste lay def waaw sama papa jooju joom Macha kooku Allah. liste lay def teg macha allah Diop famille bu ne aka am jom ku ko jege mu doo dugal jom bi fa dama xar koy tooñ ak cap dégg nga lii. ku ko jege sax am jom na ma jox ci Ah. xar Diop. kon naa ko seet si Yacine naa leen seet si boo ko seetsee seet bu baax naa leen seet si macha allah am na solo trop ñooñu dañoo baax ci réew mi parce que tamit buñ la jàppalee doo tala leb yi parce que yenn saa yi nit leb te du nekk sagoom de parce que ngir bañ gàcce parce que te yenn saa yi xam nga nit bu doon moom ak sa jabar sax mën na la comprendre yow nga xam ni lii nga mën mais xoolal boo yoree njaboot gu ay sew doom billaay fi mu ne nii da ngay nekk ci koñ bi booy naar jënd xar ay doom ni la papa an sa xar papa booy naar jënd na xar boo jëm boo gisee xar da nga koy leb rek def risque maa la ko wax ndax sak wa non booy leb sax lebal loo xam ne sax lu am njëriñ loolu lu mel ni comme li nga wax loolu am na boo njëriñ war a woote jar ñu na def ko tabaski 10 heures ci guddi
bu boobaa day xëy rek gis ndawal li nga sax. loolu kumpa lay doon kumpa. waaw loolu moom dina doy waar di. waaye 10 heures ci suba. boo rayee mbote sax ñuy julli romb. macha allah loolu moom dina te doy léegi waar. xale yi de sanab daa xew xam nga bu njëkk sax jamonoy sutura la. waaw léegi lu ñu kenn def si xamul lu ko kenn yor ca wanag kër da daan am wanag. billaay da ngay dugg ci kër. wanag wane ca gannaaw bi teg fa xar. waaw buy jooy boo ca dëppee siwo sax mu mel ni jooyub kuy. ñi noonu la doon def daal seen bopp. waaye fi mu ne nii kër yi dafa xat ci mbedd mi nga koy takk. billaay ñu romb. dëgg la kii doomi diw romb. xaru papa Ali woy mbotee def ci net. billaay ndeysaan. dëgg la waaye boobaa rek nga xam ni yow li nga. ñoom seen yaa jàpp. dañ cee gaaw de waa Tektal ak ñoo xarañ. waa léegi da ngay leb nag boo lebee kuy après nga def risque rek. dëgg yàlla nag dëgg la mais Cheikh ay taxaw fële sax dugal ko daan na li xew fii Aliou Mbaye de rek de. ni ku yor big bindalal meer te yow la ngay bind mooy xaawi sutura. doy na waar doy na waar. day mujj jot. doy na waar mais nañuy fay bor yi daal. nañuy fay bor yi parce que am na solo ñiy jaay tamit commerçant yi sonn nañ. dañuy mujjee da ngay gis koo xam ne ay commerçant. damaa xam commerçant man sama rakk day jaay. day commerce moo tax thème bi tey da cee gis sama rakk sama rakk commerçante la parce que fële ca laama fële ca laama boutique ca laama parce que tamit laama mag ñi nee nan borom bikit bu dul gàntal pexe trian moom ci daan ko jëm moo dalit kii commerçant bi yéen léegi ci wàllum leb boobu yan inconvénient ngeen ciy dund maanaam nit ñi dina leen leb di ko benn parce que tamit boo jëlee sa xaalis moo xam da nga def prêt parce que koo ci dafa leb bu demee leb banque ñëw nga lebaat ko fayoo ko yaa ngi koy gàddul benn procédure bu baax sax bu baax dafay doy waar bu baax dëgg la parce que man benn jour am na bagage yoo xam ne samay bagage yu sœur la moom laa jël mu indil ma ko comme si que daf ma ko ràng mu yóbbu bagage yi jaay ko benn fu ñuy posé la daal benn milieu bu ñuy posé bi ma ko bi ñu jaayee ba clients yi jënd ba pare ma fekk fa beneen client boo xam ne dafa yor xaalis te xam nga jaaykat moom dafa bëgg xaalis léegi gaare otoom teg ci nag xam nga xale yi moom dañoo bëri personnalité trafiquant ne ma chérie man damaa bëggoon dàll yi ak kii bi nga yor sac bi nga yor ma ne ko mu ne ma ne ko waaye man moom ma bagage bi mu ne ma est-ce que mën naa ànd ak yow ba sa kër ma ne ko amul benn problème léegi mu ànd ak man ba sama kër ma présenté ko ki moom bagage bi ma ko présenté ki moom bagage bi ne ko kii de fee laa ko xamee fi ñuy posé sama client boobu wax dëgg yàlla bi ma demee foofu ñooñu jënd nañ moom tamit sama client bi xamal na ma ni ku tàlli la te day jënd ma ne ko man tamit loolu laa yàkkam ndax jaaykat dafa yàkkamti kuy jënd la bëgg proposé ko génne ko valise yi xam nga rek jaaykat moom bu gisee xaalis lu ne ma xaabar yu indi ko lu ne ma xaar te lépp ci man la sama bagage sœur la maa ko ràng tegal ko mu jël ba muy ay 200 et quelques mille àllin fay ma cash ma ne dal naa ci beneen arrivage ñëw mu woo ma saawaay ne ma xolal trier ma trier mu jëlaat lu toll ay 200 et quelques mille bi may waxee ba nii ba sànq. da la empoisonné. xanaa loolu kon mooy ban te boo koy woo mu lay ñàkk keesa. jël naa ni mais est-ce que tollu ci situation. tollu ci situation Aline kooku mi ngi estati def ay xeetu baaxam yu baax. bonal la yow. mooy xeetu baaxam lay def xeetu sañse yoo xam ne man jaayuma ko sax. buñ la yorelee lay def 200 000 may la 500 000. xoolal loolu ci lu muy ndur kooku daf maa dóor ay nit loolu moo am ci ay nit. waaw xoolal loolu léegi nag man loolu maay mujjee fay ko parce que samay bagage yu sœur la. loo xam nga maa ko mujjee fay parce que man jaay rek moo ma ci jublu woon. léegi nag yaa ngi Tektal TV. waaw fi nga xam ne nii fi la lépp di leere. dëgg la waxal ak moom mu ñëw fay la say bagage. ma chérie sinon prochaine émission man maa jël responsabilité dugal turam en direct. ñëw fay Aïcha ma chérie xanaa yaa ngi may dégg nag avion yi métti na. te instant bi xam nga rek yaa ma gën a xam ci jamonoy corona lañ nekk dëkk bi daa toj dëkk bi daa wow fi mu ne nii ñi fay ñëpp ñi leb ñëpp fayaguñu boo ma déggee nga dimbale ma rek man sama sœur bi fi mu ne nii lu ne def na ma ko ci kër gi lu ne wax na ma ko te xam nga xaalis daa sax ci xol. dimbale ma rek man boo ma avancé 100000 sax baax na damay bañ nag Aliou Mbaye sax jël la ci suuf ndax dafa bëgg xaalis. damay bañ Aliou jël la ci suuf ndax dafa bëgg xaalis dafa doy waar daal dafa doy waar. man nag sama ginnaaw ban la. man dama dégg kii nee naa bu ñu ubbi woon téléphone fii tey. dañ ko woo ma sonn loolu dina leen commentaire dina leen. mi ngi ñëw de am na koo xam amee naa ko ñaari junni. ma ne ko dina ñëw de aja naa ko fay bàyyi li ma bilimaan. waaw ñaari junni kese wóor na. ñaari junni kese. waaw man xalaatal bu baax Aline. yéen xanaa da ngeen maa yéene damaa bëggul ñu lire commentaire di bu fekkoon sama naan Aline koo ameel. am maa ci jàpp. waaw léegi waxal koo ameel man ma jàpp ci. yaa rafetub lay. waaw Yacine léegi waxal koo ameel ma jàpp ci. bàyyi ngi nii toog naa ci jàpp. waxal koo ameel rek. Cheikh Taalif day
lebaloon na ma juróom-benn. juróom-benn junni kese. waaw bu ñuy génn man koy fay. balaa ñoo wàcc ci studio bi. waaw maa lay jox 30 000 nga fay Cheikh. teg ma ko te jox Cheikh sax mooy borom di jar ko instant bii. xam nga kii bi saag bi daf maa sori. teg booy bi jox la saag. non garaawut. saa su jotali ko saagam mu fay Cheikh. non garaawut saa su bul jóg kon du leer. xam nga fi mu ne dugal nga ma wane ni ameel naa nit. Cheikh nga bilimaan ne ma te fayoo. mais naa ko fay. naa ko de ku ñi mu may rey seetaan sax yéen a ngi may gis man may fay boru Aliou Mbaye bi incha allah 30 000 kese la te Cheikh sax borom baax la Cheikh moom xam naa ne du fayeeku 30 000 30 000 moo gën a ndaw ci li muy joxe Cheikh Taalif rek xam naa ni daal bor moom ku ko fayal di dimbali ko ndax nit bor dina ko topp ba du génn guddi. Mbaadu du génn bëccëg guddi lay génn. di teg yoon. waaw gis naa ñoo xamante ni bëccëg yëpp dañ koy def. guddi yéeme na de da ngay am. yéeme na de man de fi mu ne nii damaa jóom te man ku leen xam rek bu leen nee diw xool day nuyu xool day daw. man daal gis nga yàlla ak bor. sens interdit ngay daal di am. am na bor yoo xam ni da lay revenir. billaay ñu naan daa am cancer ak fekk bor ba la. bor bi di la revenir ngay jeex ba xëy waaw gaay. mooy bori rëy yooyu xanaa bor yooyu ay millions la mu yëm ca kaw waaw surtout corona bi nga leboon millions yu bari nit ñi fi mu ne nii. Xoolal corona bi xam nga ci biir corona sénégalais yi mën nañ laa comprendre. maa la ko mais wax gis nga bu corona bi jeexee juste rek fàtte. te li ma ci jaaxal Aline koo ci fayeeku bor da ngay gis koo xam ne liggéeyut de waaye koo ci fayeeku bor mu ne la corona bi te du liggéey de waaw dañ koy def. man léegi instant bi corona bi lañ jël corona bi la ne ñuy taf ko seen bopp kuy naan ngelaw man du musuma bàyyi gis lu mel nii kuy naan ngelaw du bàyyi ndox mu sedd gu yëgg la. corona de war ngaa gaaw dem ndax fi mu ne nii moom waaw léegi bor yi nag Aliou war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax parce que nag bu bor demee ba yàq diggante bu bor demee bay yàq mbokk bu bor demee bay yàq diggante mag ak rak diggante xarit ak xarit ñoo xam ne nii seqoon nañ lu baree bari benn jour ñëw yàq loolu yépp ay année ñu di ko ànd benn jour ma yoreel la fayeeku naa la sa xol jeex na nga tontoo ma noo xam ne neexuma jour boobu xamoo ndax bégoon naa wala béguma manit ma tontoo la noo xam ne nii gis nga ci sa bopp loolu dem ba yàq suñu diggante boobu bor jarati na ko Aliou. waaw parce que xam nga tamit doo gis dafay am cause yenn saa yi parce que nit bu ñu xamante bu bor yàq seen diggante rek yenn moo koy waral. mooy soit nga ñëw ni ma dimbali ma lebal ma lii man ma xam ne loolu rek laa yor mais nga jox ma benn ni ma comme suba rek dama la ko jox parce que daa am lu may réglé. xam nga loolu ngir yàllaa ko mbokk wala ngir yàllaa ko xarit day tax ma def ko. mais bu fekkente ni dama jaa programme woon dépense jour ba nga ma wax. indi woo ko. mais non parce que li may njëkk a wax mooy kii daf ma yeb. mais tey bu fekkente ni nag da nga ñëw mu doon loo xamante ni dañ koy waxtaane nga lebal ma mais tey mënuñu jaxase parce que nit dafay tollu diggante mais waxal dëgg. am na ñoo xam tey bëgg nga lebal leen ñun am na ku ma ko def suñu koñ ñëw ni ma booy dama bëgg nga lebal ma 10 000 francs parce que sama ginaar yaa ngi dee wala te man yar naa ginaar xam naa li ci ma génne 10 000 yi ma naroon def dépense jox ko xoola def na 6 mois damaa mujj jël ko ginaar te ku muy leb loolu la lay wax waaw boo amee fulla te boo ko ci toppoon seen diggante yàqu. mi ngi noonu xam nga yooyu dafay nekk loo te 10 000 xamante francs jaru ko. waaw dafay nekk loo xamante ni nag problème dafay am te xam naa tey fi mu ciy jël ginaar yi rek kontaan waaw na macha allah di mais da ngay gis patron boo xamante ni da nga koy liggéeyal weer jot mu war la fay moo la amee parce que weer wépp mi ngi lekk moom la diir la war a fay bu lay fay di mer boobu booy faqastaloo dara di jot di ko di jot deret ndax lan mënul ñoo fay ba loolu de mujj naa te metti gis nag mën na no mais yow nit am na ñu joxe ci corona bi fayuñu seen emploi xoolal loolu rek man yëg waaw naa ko loolu ñu moom bëri wax na moom bëri da na ngay gis koo xam ne day dem battre samedi altine mu war a fay du fay waaw loolu moom bëri na c'est-à-dire ñun Sénégal en réalité amuñu culture fay bor mën nañ laa may lu da ngay gis ku la ameel diiran bi mu lay ameel may na la fi lu ne te du la fay loolu dafa am ci ay nit dafa am ñu mënta fay bor. loolu leer mais na Aïcha fay bor bu demee bay yàq diggante est-ce que tamit jaroon na ma di ko lebal. jaratu ko parce que wax dëgg yàlla boo demee bay leble moom pour gën a sàmm kóllëre moo tax ndax nit ki kaa yooyu sax bëri na li nga wax noonu dafa bëri kaa yi daf ci bëri parce que man am na ñu bëri ñoo xam ne lebal naa leen may mujjee toppal seen ginnaaw di leen neexal bëri na ci kaa yu bëri am na si ñoo xam ne man samay mbokk sax lebaltuma leen ah yow ñi nga lebal rek ngeex bi nga fi toogee yow leboo kenn sa digganteeg yàlla damay leb waaye man xam naa ne tey commentaire yi ku ma ci lebal fayuma la rek nga bind góor nga sa ali man maa wóolu sama bopp sa baay la am amee loo ko daal amaluma ko dara Raan Demba ak Bokar baax amaluma ko dara amaluma ko dara mais xam nga leb moom bu demee rek bay yàq diggante rek nekkatul leb jënd ak leb rek sa jaay man moom wax dëgg yàlla képp ku ma dem bay lebal bëgg naa ñu sikk leneen lu dul jënd ak jaay mais nag dama neex benn secret de dafa am ñaari façon bor comme tey yoruma yoroo nga lebal dinaa la mais gis nga comprendre borom xaalis yi
ñii di yor milliards ak millions. woo ci ameel bor fayoo ko dalay ray de. ñooñu duñ fooy xaaj da danoo ñam tekki di daw torox. macha allah dëgg la. tey ñun ni nu mën a maslaalante suñu biir demul ci ñoom de. dëgg la léegi ñuy dóorante fital wala ñuy xeex ndax bor. waaw nooy def. parce que danoo xam nga xaalis gis nga compte day tax a nay. boo jëlee million denc fàtte nga million. nu mu nekkee 1,500,000. nu mu nekkee 2 millions. day dem ba yow da nga fay teg xaalis ba di daw. leer na li nga wax loolu leer na léegi gi nga kooku boo ko ameelee parce que tey mën nga ko ameel fekk denc na 5 millions am na lu mu ci programme li muy dépense suba nga leb ko dalay rey. kooku amul nangam de moo tax am ñoo xam ni nag boru amuma. ma dem leb am koo xam dafa am di leb. c'est-à-dire bor dafa bari. am koo xam ne ay emploi am la ameel parce que weer jot na mu war ko fay. am koo xam ni locataire la. war a fay location. le 10 jot fàtte na ni tey ki la loué daf ciy dund. mu daw. yaa ngi koy lor parce que waxoon na la le 10 pire lay fay. parce que moom xëy na programme na le 10 moom ci lay jënd ravitaillement am ci li nga koy fay mu dund. kooku nga daw am na ñoo xamante ni tey jii sa waay bu nu yëgee ni ki leen loué ngi ñëw daw na. maa la ko wax. daw na kon bor dafa bari ay yoo xamante ni côté bu ne mën nga ko laal. te lu àtte bor fay. àtte bor fay moos. kii fayeeku it yenn saay mu def mu ëppal. parce que tamit mën nga ñëw tey nit leb la rek da ngay gis ko xam da lay lebal léegi dem. problème dab ko rek mu ñëw ni danga may fay. ak lu mën a xew parce que mënu ma am problème nga te fekk waxante wu leen ko woon. mais njaay mi kenn du jaayee noonu moom. non bor du jaay rek yow mënoo ba jaay. kenn du leblee noonu. kenn du leblee noonu. ah njaay kenn du leblee noonu. nu lay leble. kenn du leblee noonu. waaw kenn du leblee noonu. nu ñuy leble. nu ñuy leblee maanaam boo leblee nii da nga koy may battement. waaw. du dëgg. boo leblee nii da nga koy may battement. battement bi mu la wax jot bu fekkee fay la nga doog a réagir looy def. mais doo jël nit ki tamit lebal ko tey ne ko tey di nga ma fay. loolu c'est pas normal. waaw du yoon moom. du dëgg. du yoon yow de xam naa ni ku la leb dina dugg mais di bor boo xam ne nii bañ la koy lebal yaa ngi ree. kon biñ la koy fayeeku yaakaar naa mer amul warul mën a dugg foofu. maa la ko wax. xuloo warul mën a am foofu. ba wax ju ñaaw di fa génn ba bàyyamte di fa génn. parce que bu ma ñëwee lebal la yow Aliou. wala ma lebal Aïcha. ma ñëw di la fayeeku na ma dikkee rek noonu nga may tontoo. waaw ci ñi gàtt xel. am na ñoo xam ne nag buñ la yoree mën nañoo négocier ak yow wax la wax ju neex ba nga. bàyyi may leen jour wala dara. mais bu ma la lebalee wax la war la fayeeku si wax la wax ju ñaaw wax la wax ju naqari su ma yoraatee bagage sama ngor mayu ma ñëwaat di indiwaat bagage ci sa kanam. mukk naan la jëlal. loolu dina yàq diggante. dina dàq clientèle aussi. parce que nag koo wax ju naqari. koo ñàkk kersa mënoo jëlaat sa bagage di ko yóbbu ci moom di ko jaay. dëgg la kon nag ñiy jaay ak ñiy jënd comme kiy jaay mënul bàyyi kiy jënd. kiy jënd aussi mënul bàyyi kiy jaay mu rafet rek. na rafet na rafet. waaw am na solo waxee caaki rek soo waaw parce que tamit dafa xam nga tey nit mën nga ko lebal amul parce que moom fayee ko bor ñu fay la moom duñ ñabaat fekk ko fa la. léegi kooku il faut nga négocier ngeen waxtaan bokkut ak ki nga xamante ni dafa am mën a leb te mënta fay xam nga loolu mooy problème. parce que tamit il faut ñu bàyyi xel kii leble. parce que tey mën na wax naa ko sànq mën nga tey yor nii leble parce que danga parce que am na ñoo xam duñu gànt. am ñoo xam ne déjà dañoo baax noo mën a dimbalaate. mais am na ñoo xamante ni li ñuy leb dañ ko soxla te bu nu amee dina la fay kooku pardonné ko dafay jaar. parce que leer na la ni kii fu mu amee day fay. ak foo mën a nekk parce que boo xamee li ci fay fi mu ne nii bu ma ñëwoon sa kër di la fay bor li ma jógee Pikine ba sa kër dañ ma koy bindal yiw am na koo xam ne nag mën na yor 500.000 nga génne 1000 francs mun la abal ma ko. dëgg la. du la fay da ngay gis koo xamante ni dañ koy dénk mu kuma nga li ngay dénk mu may la ci paas ko xam fa seen wu laa fay. am teel ma 50.000 yi ngay grand frère ngay dem man gis naa mun la baal ma 5.000 yi paas ci. koo xam nga naru laa fay ndax yow sax ndénkaane mu la jox paas fekk dafa am yoo xam sabotage la kooku nag dañ koy heurter pour mu fay parce que moo ko tey mais am na koo xamante ni circonstance bi mu toll moo tax muy def te amul kooku dañ koy pardonner wax dëgg yàlla ba mu am nag waaw loolu am na solo li nga wax dëgg la ndax tamit kuy dem bay leble fay bor moo tax boo demee tamit bay engagé boru jàmbur tamit yaakaar naa war nga koo mën a fay du dëgg man de ku ma lebal danga ma fay man comme ni ko waxee woon man ku ma lebal danga may fay yow day xam naa ku ma lebal danga may fay doo dem boutique am man ku ma lebal danga may fay
ci kàttanu yàlla ci doylu man li ma am man moom ku ma lebal bu ma engagé bu ma engagé ku ma lebal moom danga may fay waaw yow xam nga loolu Aline man kay xaw ma xam naa maa la doon waaj xamoo man bàyyi kay yàlla ba yow est-ce que waroo maa jox 30 000 sax kon xanaa sar xoole bàyyi see topp néew kañ la loolu yow waxoon rek may jox ma fay déedéet bokkut ba tey yow fii wax jee ngi bëgg wax jee ngi bëgg xam nga wax ma indi wax wala jarul ma koy wax ci émission la nekk jarul ma koy wax ndax xam naa ne saa bi moom 20 000 moom bu yeboo rek naa ko bërgal rek dégg nga li muy wax kii daal 20 000 daal bu yeboo 30 000 waaw ba tey mais xoolal da fekk loo gis lu ne am na lu tax moom xam na li ma ko wax. kii de xam naa ni réew mi vaar yi fi am dina ci doon ndax yow léegi. man daal ku ma lebal dégg ma fay toute façon li ma la wax nii. butigu laa moom ku fa dugg naa la jaay akay la wax dëgg yàlla. waaye bu ma demee ba lay lebal ameel nga nu. lu ma lay ameel. service commercial. waaw ñaata laa ameel. Cheikh day fay de. mbiliñ mbàcc bi ko tulaam. bu ma génnee laami soowul ak ñun ci service commercial. non moom daf ñoo war a solal. léegi gis dem boutique mu solal ñu. lépp moom na nekk farata. waaw ba tey mais li nga wax am na farata tamit. mais lépp goo xamante ni tegoo ko ci dara wala xew moo tax nga dem lebi loolu moom waxuma la fayeek waaye dañ laa war a duma moom. dëgg la parce que nit da ngay leb ci loo xam ni comme tey école yaa ngi ti man am naa problème ma dem lebi. waaye sama jàngu doom waaye jamono bee ko laaj nag Cheikh. voilà mais tey xam nga lu gën a garaaw te yéen jigéen boo lebee rek fayal. parce que il faut nit ñi boo lebee fayal jamono bi moo ko laaj ci farata gis nga nit da ngay yar sa bopp ci lii farata. parce que nit da ngay def farata. mooy yow xam nga ay xewu jàngu ndayee la ñu jox la fa cër léegi koo jox cër mu bañ. nga dem lépp dëkk bépp loolu du farata. dem di ngeen tëj. loolu du farata. événement ñëw na. musicien baa ngi tëgg wala nangam nga dem lépp dëkk bi yëpp loolu du farata. te yow bu farata amoon seen kër jaralu laa seqi sa tànk dem jéem a lijjanti dara lépp yooyu moom ku koy def na nga ko baax. mais ki nga xamante ni nag dafa xëy bëgg a am dépense amu ko mu dem leb borom bigit bi wala mu leb càmmiñam pour lekk kooku nañ ko pardonné dimbali ko parce que tamit la ko daloon ba mu leb xëy na tegg ko dëgg la kooku mën nañ ko mos laa leen di fàttali ne yéen a ngi si Tektal TV ba léegi waaye Alioune ki nga xam ne nii dalaa wóolu nga ñëw di ko leb wóolu la tax bindul amul fenn fu mu ko bind amul fenn fu mu la ne signeel kóolute googu mu am ak ngor googu mu am ba tax mu nga laaj ko mu yëkkati jox la te binduloowu la fenn signeloowu la fenn yaakaar naa loolu ngor googu war nga ko mun a delloo ba bu lay fayeeku si bor nga war koo mun a fay waaw daf ci am ñoo xam ne nii ci ñàkk bind boobu ci loolu la ñuy abusé ci ñàkk preuve boobu ci loolu la ñuy abusé ba dinañ dem ba naan la lu ma la yoreel te lu ma la yoreel bu fa jibee rek yoonu police dina fa am ndax amul benn preuve no am na preuve sax parce que xam nga preuve bi gën a garaaw mooy gis nga gor barmal bu ne mën naa rëccu ñu dab ko ba mu dëkku laaj gor bu waxee rek yeew na boppam bu njëkk mag ñi dañ daan waxante yeew ko daje ay at respecté loolu xam nga tey bu ma ñëwee ci yow parce que d'habitude am na bor yoo xam ne signature amul waaw signature mooy la bu demee ba yokk ko ci rek mooy ñàkk wóolu moo am kon kenn ku ci nekk war nga conscient ci loolu ba xam ni signature ñàkk wóolu la même booy signé nga bàyyi xel loolu ba boo signé nga sàmm ko boo signé wul nga sàmm parce que bu ma ñëwee ci yow jaaxle nga lebal ma bindoo ko te pourtant foofu loo ma waxoon ma def nga am ngoru jàpp ni man damaa jaaxle moo tax taawu bind sax doo ko am nga jox ma sa xaalis ma dem ba ci biir am ngoree di naan la foo ko bind amul seede ba yow nga nangoo ñàkk mais loolu gor du ko def gor du ko def parce que nit teraanga dañ koy fay te nit lebal la wax dëgg yàlla war nga dem boo amee nga ñëw fay ko parce que bu ëllëgee tey mën nga ko central def loo ëllëg nga amaat da ngay xat dem na ba ki nga xamante ni dafa génn àdduna ñu ne kan moo ko ameel bor am na ñoo xam dañ koy ameel te duñ ko wax parce que xam nañ ni kii mënul dugg ni diw ameel na ma kon ngor foofu it ngor moo fay àtte nga ñëw ni man kat ameel naa ko ñu ne la noo ko mën a fayee parce que tekkiwul ni buñ la nee ku ko amee rek da nga koy fay ci saa si mais dañ ko bëgg a wax rek parce que tamit moom àq yi mu am ci ku mu ameel ñu mën a wax ni ñëwal nga fay ko àq yooyu la am ci ñi mu bàyyi ñu gàddul ko ba ku ko ameel nga ñëw fay ko mën nga ñëw ni man kat ameel naa ko waaye ay la yowén amagu ko ñu ne la kon xoolal noo waxtaanee ak njabootam gii nga fay ko naaka ba ba muy mat mais ñàkk bind googu egg na ba ci nit làqu nit abaloo la këram ca ba muy dund tabax ba mu jekk moo xam dalaa dénk tukki moo xam danga am problème mu jox la nga dem dëkk yàq sa njaboot dem na ba ci nga génn àdduna
loolu kenn yëgul woon yow la woon ak moom yéen ñaar ngeen toog waxtaane seen waxu ngor ba tënk mu yëkkati caabi këram jox la bis bu làqoo ngor rek nga mën a am delloo ko ak njabootam man gis naa ci ñu tëdd ci kër def nañ fa 20 ans boroom kër ga làqu na ki mu joxoon kër gi kooku làqu na doomi ki mu abaloon ne ñoom moom kër gi xam nga ñooñu amuñu xel ba tey kër gi noonu la ñuy ne xam nga lu tax amuñu xel ba tey borom bu jëndoon kër gi ba mën a làqu moom bu conscient xam ne dina làqu te bu làqoo ba làqoo moom ànd ñu làqoo yàlla ñoom ñaari góor yëpp la làqu nañ njaboot bee tëdd ci kër gi ki mu abaloon ne ñoom ñoo ko moom njaboot gi laa xam nga yooyu di ko rek la parce que bor surtout loolu ameel ji nit bu fekkente ni dafay dund jëflante gi moo tax tamit nit ñi war a conscient gis nga nit am na at yoo xam boo ci duggee looy lebale wala looy wax nañ ko jëflante sa boo amul doom nga woo sa frère boo amee doom sa taaw di ko yëg gis nga kii am na benn paa bu baax ndeysaan moom moomoon boulangerie bi nekk Médina rue 39 dafa toog julli tàkkusaan ba pare jël ay kayit di xotti jël ay kayit di xotti doom ji ni ko papa lan la mu ne ñi ma amee loon bor ñëpp baal naa bu ma génnee àdduna bu leen koy toog 6 heures mu gaañ kon xam nga koo xamoon na boppam am na yàlla may na ko widaay mën a xam mais du ñëpp léegi parce que nit ñi jamono moo toll foo xam surtout Dakar nit ñi boo leen di wax yàlla da nga leen di reeroo ci ñenn parce que xamuñu luy yàlla léegi yow it booy jëflanteeg nit mais wool témoin wool sa doom parce que nit bind moom même bu la nit ki di wax ay nanga bindal parce que bu dul dara dee mën na ñëw même bu la xëyul woor mën ngeen di jëflante bu subaa nga dee léegi nag boo ko bindee mais doomam sa doom dee la ni preuve baa ngi nii bu ko boo ci yoon bu fay ko xam nga Aliou bind bi léegi la xew bu njëkk suñu maam yi xamuñu woon bind bien sûr mais kàddu lañ xamoon ci kàddu lañ xamoon seen lépp ci kàddu lañ koy tënk boo waxtaanee ak yow ba ne la lii lay doon weex la day weex rek même bu ma deewee day weex ndax taaw bi ci ginnaaw dinaa ko xamal carrément ne ko waxoon naa ak diw te neewoon naa ko weex lay doon kon weex lay doon moo tax ñooy daawoo dégg ci ñoom loolu Aliou loolu dinañ ci tem ndax dafa bëri ñoo xam ne nii làkku nañ seen alal ñeneen ñoo ngi ko doon jëfandikoo ci ñoo xam ne nii seen njaboot yóbbuñu ko làkku nga jàmbur yi ñu ngi dundee seen alal seen njaboot yóbbuñu ko xamal waraloon loolu nëbbatu nëbb nga sa jabar ne amoo ay kër sa taaw xamuluñ la dara te léegi daa gaaw sa yu bari amuñu ko xamuñu si dara léegi dafa gaaw sa xarit loolu dañ koy teg loolu dañ koy teg incha allah am na solo mais solo daal mooy nit bu fekkee na ngaa jaaxle nit lebal la mu bind kooku mu ñàkk ko bind demal nga fay bor yenn saa yi nit lebal nit du ko bind moom mu ne amee lu ma nii nangam la ma amee parce que tamit inconvénient yi fépp la lebal nit ki 100 francs bindu leen ko amul kii nga xëy nit sa waay diw 200 la ma amee boobaa loo ci mën nga dem ni la yaa ko amee nag loo ci mën dara ñaar yëpp ci côté yëpp dina war a bind te àtte bor fay nit la la dal loolu aussi ci la nga leb boo demee ba jekk demal nga fay ki nga lebal it ci ñàkk amam muñal ko ba mu jekk mu la mais lépp waxtaan bu jubóo boo demee bay leb daal war ngaa mën a fay pour man ndax nit ku dem ba lebal la rek comprendre na la ci lépp leb daal fay daal leb too faytoo loolu lañ wax ñu lay comprendre tamit il faut nga comprendre nit ki tamit ndax des fois tamit mën ngaa leb jamono tënk la ba doo mën a fay bor yi loolu tamit ci la loolu tamit ku la expliqué ni man dama am problème bii da nga koy comprendre ci loolu waaw loolu la waaw kon xam naa ñu ngi fas yéene tàggoo man Aïcha maa fi nekkoon ci Tektal TV émission Rafet Jikko Ali Mbaye Yacine Mbaye am na solo waxtaan bi am na solo ci wàllum fay bor nañuy fay bor yi ñu jàppalante jéem a ku nekk comprendre sa morom parce que loolu tamit ci la nañuy fay bor yi daal am na solo trop ñu ngi sant di ngërëm maa ngi gërëm Père Lam Abdoulaye Lam sama papa sama fierté sunu papa jooju sama fierté sama doole macha allah jàpp nga ci bu baax a baax maa ngi gërëm soxna Mbathio Gueye ci maquillage bi maa ngi gërëm Mareetu Fofana maa ngi gërëm soxna Daba Mbacke fële ci Yacine Thiandoum borom meuble yu baax yi maa ngi gërëm ñëpp daal maa ngi gërëm ñëpp kontaan naa trop lu ñu fi juum rek xam leen ni lépp ndogalu sunu coobere la waaw kay jërëjëf waaw gis nga mbokk yi ñu leen di nuyuwaat
fii ci Tektal ci seen émission rafet ji liñ fiy waxtaane nag ñu rek yéen ñoo ci bokk yam waaye dañuy wax rek ngir yéen nit li ngeen ci am te wuñu koo doon li ngeen def ko ci commentaire ndax nit dina wax sax yeddaale boppam ci biir waxtaan bi kon waxuñu ngir gën leen a ëpp xam-xam wala ñu gën leen a dàpp leen di wax macha allah émission bi tey neex na di sant bu baax di gërëm Serigne Medoune Seye borom tawfeex ci artistes yi mu woo teral leen may leen di gërëm rakkam ja seexu naa borom Jador boutique foofu ca Thiès. kon kay Alioune yaa ma xel di yóbbaale. ak naa mu solo daal yu mel nii lay jaay. macha allah macha allah bari na daal yoo xamante ne da nga koy sol jigéen ñu bari. seen yaram a ngi metti ca tëstan wala ndax lan Yacine war nañoo dem foofu de. Jador boutique nag. macha allah du ngeen doon Jador boutique nag. ay daal dóor boo rek ko dee sol macha allah day nettoyé du jar nga def péricule manucule day nettoyé waale sa tànk daal yi day nettoyé sa tësat te day nooy doo ci sonn du metti sa yaram waaw Serigne Cheikhouna rakku sëñ Medoune Seye ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen nuyu bu baax di nuyu sama soxna Jéeri Ngoone Malaw ba Samba Kilim macha allah sunu chéri boobu kenn du moom macha allah joyeux anniversaire madame waaw kon mbokkee xarit yi ñoo ngi leen di tàggu di leen wax ne Tektal TV ñoo fi jaaroon ci émission rafet jikko ju rafet rek lañ fi waxtaane kon ñoo ngi leen di tàggu ba beneen yoon di leen di nuyu sama papa Antoine Diome di nuyu Antoine Diome sa papa di nuyu sama papa Thierno Mbaye di féliciter sama papa Antoine Diome mi nga xam ne nii dañ ko nominé bu yàgg ministre de l'intérieur di la wax ne papa félicitation yow loo am rek du chance mérite la ndaxte Alioune bu la sa baay gërëmee sa yaay gërëm la say mbokk ne ok kon yaakaar naa ne loo def noonu la am na solo macha allah xamal ne papa yow dinaa la wax rek la imam ba waxoon Alioune imam ba dane allahu akbar ci jàkk ji la jekk nañ ko fa wàcc waaye sama baay bii di Antoine Diome ci réew mii la jekk nañ ko fi wàcc macha allah Antoine Diome mosuma xam ni sa baay la waaye baaxam gi mu baax jom gi ma am ak personnalité moo tax Alaaji Macky Sall dénk ko li mu ko non kon ñun foog ñu seeti ko Yacine kenn du gis morom man foog ñu seeti ko Yacine yow du jom waaw fa ñëw nag doo fa ñëw kay Tektal TV lañ la seet si incha allah ndokkee si la félicité la kon ñoo ngi tàggoo ba beneen yoon incha allah